tabarakallahu mbokk mi moom dafay laaj mu ne ndax nit wala jullit sañ na ñaan ci wolof wala ci séeréer wala ci français ci biir julleem. tabarakallahu loolu li ci boroom xam-xam yi wax mooy mën na nekk. soo demee ci muqaddimatul izziya da nga fekk lii ma lay wax foofule wante nag dafay fekk mënuloo ñaan ci arab te boo ko doon jàng itam doo ko mën. su boobaa ngay am droit ñaan ci làkk bi nga xamante ni moom nga mën, moo xam bambara la, moo xam tukulóor la, moo xam séeréer la, wala soose wala wolof wala sax anglais. waaye bu dul loolu nag li ñu bëgg mooy nga ñaan ci arab. lu tax ndax julli dafa am solo te doomu aadama bi léeg-léeg mu toll ci ay xate-xate yoo xamante ni fokk mu soxla boroomam, rawatina yenn aajo yi nga xamante ni dana ko faral di ñor. léeg-léeg nit toll ci xat-xat boo xamante ni du yaakaar ku dul yàlla. léeg-léeg itam mu bëgg loo xam ne yaakaaru ca ndimbal ku dul yàlla. su boobaa nag yàlla ubbil na ko buntu boo xam ne bu ca taxawee dana dugg ci kër yàlla jege ko lool, mooy waxtu wi mu sujjootee. moo tax sujjoot am solo. yàlla mbooleem lim ñu sant yépp julli moo ko ci dàqal. mooy melokaan wi nga xam ne moom la gën a bëgg gis ci jaamam. julli nag la ci gën a tedd mooy teg sa ji ci suuf sujjoot. tabarakallahu moo tax abu jahlin ba mu ne bu yonent bi sujjootee ci kaaba gi danaa ko lor, maanaam danaa jël xeer toj bopp bi, wala danaa jël mbaqu neefare tuur ko ko. yàlla ne araayta alladi yanha abdan ida salla araayta in kaana ala alhuda aw amara bittaqwa araayta in kadaba wa tawalla alam yaclam bi anna allaha yara kalla la in lam yantahi la nasfaan binnaasiya naasiyatin kaadibatin xaatia falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya kalla laa tutiichu wasjud waqtarib. yàlla nee na abu jahlin mii di tere yonent bi pour mu julli, alam yaclam bi anna allaha yara, xanaa xamul ne man yàlla ci julli rek laay faayee sama jaam, ci laa koy bëgge mbëggeel goo xam ne lum ma ca ñaan rek danaa ko ko may. moo tax yonent bi daan wax ne wa qurratu ayni fi salaa. nee na problème bu ma mën a am nee na julli moo koy dindi. nee na ndax bu ma kàbbaree tawat ko yàlla ci sama biir julli rek yàlla daal di ma koy fajal. kon jullee ngi noonu, sujjóoti ci gën a tedd. moo tax bëgguñu ci biir julli booy jàng alquran nga ñaan fa, déedéet. bëgguñu ko ci rukoo ndax barab yooyu dañoo kawe. taxaw di jàng alquran dafa kawe, rukoo dafa kawe, sujjóot nag dafa suufe te toroxlu. waaw moo tax ñu bëgg nga ñaan fa dafa suufe te toroxlu. tabarakallahu ndax doomu aadama li gën a tedd ci moom mu di jëw mu féete kaw, tabarakallahu moom la ni rëpp ci suuf. tabarakallahu wan yàlla ne ko yaa ma gën fuuf, yow dong yaa moom ma jël sama jë rëpp ko ci suuf ngir toroxlu ci sa kanam. kon nag subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala. am na sax ñaan gu nga xam ne nit ñi duñ ko faral di ñaan ndax dañu foog rek ne subhaana rabbiyal aala fa la ñaan gi yem. wante boo ne subhaana rabbiyal aala, subhaana rabbiyal aala ñetti yoon, am na ñaan goo xam ne yonent bi daan na ko ñaan ci ginnaaw subhaana rabbiyal aala. mën naa leen ko wax itam ngeen tabarakallahu jàng ko mokkal ko ndax am na solo. mooy allahumma bika sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu
wa shaqa sam'ahu wa basarahu tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. waaw allahumma bika sajadtu allahumma bika sajadtu allahumma bika sajadtu wa bika aamantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladi xalaqahu wa sawwarahu wa shaqa sam'ahu wa basarahu tabaarakallahu ahsanul xaaliqiin. ñaan googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko tofal ci ginnaaw subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal a'la ñetti yoon. kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobule. boo amee aajo mën nga koo ñaan ci julli waxtu wi nga sujjootee ndax jege nga sa borom lool te loo ko ñaan foofu may la ko. kon nag su fekkee mën nga ko ci arab moo gën, soo ko mënul nag ci arab làkk ba nga ko mëne nga ñaane ko ci kaw bu fekkee ne leer na la ne mënoo ko ci arab te boo ko doon jàng itam doo ko mën. wasalaamu aleykum wa rahmatullah.